sant yàlla bu wér. tey da ngaa bàyyi ab kii de. ah xanaa Linguère Yacine moo fi nekkul moo tax. batterie day wàcc ñëw ñu ne Yaas ne fi sama yaram yëpp. batterie bi day wàcc. waaw waxalaax boom. plateau bi ay góor yi kat. waxalaax boom de. Birahim laa rus rek mais kon man. boobaa da nga ñëw yëndu nii rek. non damay dem. alors la yàlla rus. yàlla suturaal na leen bu doon Siré moo taxaw fii. dem na waaw. pourtant Siré sa waay la nag. koo fi mën a indi ku dul Birahim dama doon yërndu rek dem. sa rakk ji nekk fi. sa rakk ji nekk man rakk ji sama ginnaaw la lu ma neex do sa rakk ji nekk fi. yéen lu leen neex lu ma neex na leen yéen. kon boo demee rek ñu gàddu bagage yéen doo leen mafia kàcc nga xam ne xoolal lu naqari Macky neex na leen. da ngay tey yëngal nga Géejawaay nag. sant yàlla bu baax. tey. wàcce na yéen wax leen ci Macky mii te bàyyi Géejawaay nii ngeen di def ba Babacar Diagne fekkati ma fi. Babacar Diagne nee na kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. waaw ko journaliste candidat yi bàyyi. loolu lay bañ. waaw loolu lay bañ kon bu leen ko fi jéem a bàyyi leen bañ yegg ci suuf lu ñu wax ci Ahmed ñu wax ko lu ñu waxul buñ ko wax. day bañ nga jël seen ji bi def RTS. non loolu mënul ñàkk loolu. waaw mais yéen est-ce que mës ngeen a gis yéen bi Macky Sall ñëwee ba tey ñu jël benn opposant yóbbu ko RTS. raar na de boo amee man est-ce que gis naa ko. ah xëy na 2012 ak yooyu la de. mais raar na de boo amee. opposant bu dem RTS même ñaxtukat yi sax dafa am ñuy wane ak ñu dul wane. te ka nekk RTS jiite ko nekk politicien nekk candidat maire yi ca foofu ca Géejawaay. ñoom daal interdit yëpp muy Racine Talla tere yëpp ñoom daal ko àndul ak ñoom la waaye ku ànd ak ñoom nice good fine. te Macky Sall nag moom nii lay doxee lii ngeen di wax ci ay affaire u des médias ak yooyu mais Macky moom nii rek la mel. Macky Sall dafa Macky Sall mooy ministre bu doon joxe carte d'identité voté sans carte d'identité. bu joxe carte d'identité war a voté sans carte d'identité. waaye ma ne xanaa moom lu mu télé bu téléphoné guddi sax police yi daw liggéey defaral ko carte d'identité. mais dafa def xam naa boo demee dafa yeewu suba teel gi ñu wër fu ne gisuñ mu ne dinaa voté par force Macky ko fi def. yéen kooku bu bloqué seen compte ndax àndoolee nag moom jar na débat bàyyi leen kooku waa réew mi. Macky nii la mel. Macky Sall jaaykatu doole la mais yow da nga koy wax sax am ñu ne ci biir kër gi yow tu ne comprends pas leur position parfois ci biir fii des médias fii. ngay naqarlu yenn yoo xam ne nguur gi da ngay def ñu àndoo fii kër gi dafa am ay journalistes politiciens parce que Macky lañ àndal. waaw sama baat ni poto ba boo bëggee mooy jox laay tur. ñu góor comme jigéen. nekkee politicien fii. jar na ko ba ñu ay politicien de. ah ok dafa am ku ñu ànd dañoo féete. duñu politicien dañuy ànd ak nguur gi. dañu maroo lu neex. dañu maroo waa këram wala yenn ci ay éléments yu Macky ñooy nekk seeni xarit. dañu maroo beige. yàlla waxoon na ko sama maam. dafa wax ci naafeq. gis nga ñii nga jàkkaarloo nii. ñu mel ni ku la bëgg nii. bëgguñ la li ñuy wax nii du dëgg ci ñoom. loolu kër goo dem fekk ko. bien sûr yal nañ ci yàlla. ay noonu yu saf soppe. ay noonu yu saf soppe nekk sa biir kër. xam nga dafa am benn wax bu ñuy wax naan que Dieu me garde de mes amis de mes ennemis mes amis je m'en charge parce que ka nga wax sa xarit la yenn saa yi mooy doon sa premier noonu mais loolu nag mooy toog si branche ba pare di ko dagg. Birahim Guy keroog bañ indee weñ gi weñ googu ñuy def ci sémmiñ weñ bi kese ne dañ koy gor Guy gi da doon ree ñu ne ko lan la mu ne ndeysaan kii daf maa mënal dara ñu jékki-jékki dem wuti bant boobu weñ bi di dugg buñ ko ci commencé dugal noonu pour téye bant bi nii pour commencé dóor Guy gi commencé jooy ñu ne ko lan la mu ne ba ca sama mbokk bokkee rek laa xam ne damay dem c'est vrai mbokkam mooy bant tout à fait ngeen fii li fi ne nii mënuñoo wax lépp waaye may leen ñu ab diir ci kanam nii tuuti rek tuuti ba yi ñu ne nii mu daj waaw fii ñi ñu fi war a raxas ak ñi ñu war a indil ay jafe-jafe defuñu leen ko nooy laaj wax waaye ma ne wax ko ca kaw kay ne ñu war a raxas ni ñu war a raxas ay leen foofu póotum biir la de waaw bàyyi dañ ko réunion de rédaction moom it daa mel ni Macky bopp bi yenn saa yi day mel ni lu kucuur tourné baax waaw ba diri ñëwal ñun ci gis nga Macky Sall li muy dund ci biir partem lu yàlla xam doy na am na ñoo xam ne Birahim ñoom ñooy soto investiru oui tabb seen bopp non tabb seen bopp ne xoolal man maay doon maire fii ci commune nangam wala département nangam wala kenn du ko fi ne
Vox Populi ñëw ak ñun ci ku weddi demal ca Mburoog Sow ba. waaw du daa ënd. non mais buy ëndoon sax mu tane dafa farox. Mburoog Sow ba yàqu na. kenn du ko lekk keroog bi ñu waxee ne Macky Sall nee na Mburoog Sow moom Idi ci lañ wax ne leen carrément day farox. gis nañ communiqué waa réew mi Pikine. une partie de réew mi nekk fii ci Golfe Sud. waaye yow kaay fii nag léegi nag ca Thiès Ouest. mu ne nee na c'est la guerre totale entre apéristes et réewmistes xoolal kii Madaba Wade ak ñoom àndal ca APR. nee nañu ñaar fukki atu yàlla yi nga xam ne moom la Idrissa Seck ak waa këram jiite seen gox yooyu lan lañ fa nekkee. doo jàngee yoroon gu bon caxat-caxatee suuf sa yàqate lépp. te nag waa réew mi tamit ñoom nañ xam ne fi mu nekk nii seenu bakkan ak seenu dund ci doolay APR la. nguuru APR la. yéen ay yóbbaale ma ngeen yéen waa réew mi. supervision. supervision. doy mi ngi nii kon ñoom li leen war mooy ñu réglé te waa APR sax ñoom nee nañ dañoo discipliné de lu leer laa la wax. dégg nga loolu investiture El Hadj ngi ñuy jàpp mobilisé na de Guédiawaye la marche vers le sommet se poursuit. oui. kuy xalam au rythme de barke ba kuy xalam di ca jaay barke li journal bi bind laay wax. ay dara Serif Ahmed nee na mën na ko. oui bëgg na ko. dana ko defi te wallaay bu amee ngeen ba waa ji daan. oui. laay bu la mayee ngeen mu xam ne lépp dëgg la mbaam. billaahi ciix te loolu dina am wallaay généré. force la gars yi doon wax. sàcc yi ñu doon. sans forcer. danañu fa jóge ci nii ci nee politique amul rus amul ragal Sud Quotidien ñëw ñun ci sommet wu France Afrique moo MAUX mooy yaa am Guédiawaye rek dégg nga source a ñëw ñun ci Ndiagne Diop accident nag am na ci wàllum investiture bi Abdoulaye Diouf Sarr fi mu ne nii fu nekk ma nga fay dem de cantaay est-ce que duñ ko mujj woteel sax sëñ Sall gël tàppe nii ñoom ñaar kay fi mu nekk nii ñoo raw leen neex na Alioune Ndoye tamit investir nañ ko Benno Bokk Yaakaar ci mairie Plateau journal bi ne ginnaaw am ba nang lu tollu téeméeri junni ak ñaar fukk ak benn ci ay jàngalekat yoo xam ni tey lañ fa seenee dem nag ca classe ya ca classe waa ICC yi danañ ci jàpp réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Ngunda Fall borom of nag wóot wàllum koom-koom gi passeport diplomatique yi der bu yàqu bi nga xam ne kon fi mu nekk nii dund nañ ko ci Birahim sommet baa ngi nii sans débat rencontre Afrique France benn njàngat nag war nañ ko cee jëlee rawatina suñ njiitu réew yi ñu bëri ñu ngi doon xas Macron ne booyee xaw nañ ko rey mais le courage de Macron d'accord la face à cette jeunesse là te mu leeroon ko ne moog jeunesse su africaine bi du ñu bokk gis-gis mais nag oui mais nag Macron a compris que réewum Afrique yi léegi ndaw ñee ko yor mais pas les présidents de la République. ñu changer stratégie. waaw justement benn njiitu réew bu fa ne. parce que être à l'écoute de cette jeunesse là moo lay mën a may nga mën a réorienter wu par rapport ak yenn yi mais ces présidents dictateurs africains là du ñu régler. mais la question mooy ça c'est le tubaab qui parle. c'est le tubaab qui parle mais voilà ça c'est le tubaab. qu'est-ce que Macron a à faire avec ay jeunesse africaine ak ñeneen est-ce que ñun suñu problème. du ñun suñu biir ñoo ko war a régler. mais di dem ba France di wax ak le président français loolu mooy ba léegi. mooy li fi ñu jàppoon ñu ngi jàpp ba léegi. continent lumbu. am réew. mais cette jeunesse aussi a osé dire la vérité à un président français. ah mais non attends li nga xam ne suñuy njiit ñun tàmmuñu di ko def foofa na jeunesse boobu ak lu ñu wax président France ban impact lay def. je vois pas ci dundinu di def yi lii kay suñu njiit yi nga xam ne ñoom ñooy décider mais yow jeune Sénégal yi fa newoon sax boo demee Macky Sall ak waa këram jéppi nañ leen. l'observateur yow ñun ci. bu ndee léegi daa réer de. fu mu ne. dañ koo xam bunkat kenn da koo déggatul. kenn gisatu ba mu nekk tulee élément de jëwriñ ba léegi kenn déggatu ko. waaw bunkat kenn da koo déggatul alaaj bun jon dee la ñuy waxtaanee fii moom dafa réer. amin waay ci sama waa ji mais alaaj tey da ngaa xaw a yéex a ñëw xanaa yëgoon ne siré newu fi ah non alaaj del teel a ñëw de libération ñëw ak ñun ci waa la xew ca clinique Madeleine bi tamit doy na waar. non yéeme na nag El Hadj. yéeme na. oui tës la. bébé bi nga xam ne. waay waa mais kan moo ko war a xoj ak lan moo ko lakk. mais. président Macky Sall investiture yi. Ndakaaru Ndiaye jël Diop moom ànd na ak Amadou Ba Dubaï. waaw moom kay. xaayaar ku dégg séeréer. recevoir na waa Kolda yi waaye Mame Boye Diao daa mel ni moo nar a nekk maire ba de. wala te dellu ba. Cheikh Issa Sall commune Mbour département ba Saliou Samb. Macky Sall.
baaxul. nu mu def de. Badou. boobu yaa ma neex la te ñu annoncé ko muy wéexul. voilà. Aminata Assome Diatta ak Ahmed Aïdara bu Sen TV ñoom moom investir nañ leen. waaw Aminata moom fan nañ ko investir moom. fu ñu koy investir fa mu ne fa lay politique. Kër Massar fa mu gàddaay dem. moom fa daa gàddaay. Aminata daa gàddaay. exclusif ñëwal ñu ci Las Badiane moom ak baaxuma ngay rayante ca Grand Yoff. gis nga l'arme de destruction massive baa ngi nii gis nga ko léegi lii moo xew de vingt local yi moom góor buñ fi jiin ëmb sax maanaam ne waxuma ne yaa ko def de mais góor ñu ne da nga ëmb. la ëmb. waaw góor gu biir yow bum la bett. non di nga fi dégg lu ne. non xaste wax du ñaaw saaga toog gis nga avant élection yi ku ci amul un mental d'acier de fer. merci mais da ngay mujj dee da ngay mujj dee. da ngay mujj dee la Sénégal nañu gis nga ko Alioune Ndoye ngi noonu ginnaawam ba nag évidence Sénégal ñëw ak ñun ci nenne ak Lat Diop moom ña nga ca seen rayante ga ay ñooñu lat nag moom li ñu wax moom lenn la moom ay ñooñu nenneen Lat Diop ak Alioune Sall ñooy xeex ndaw si di ko jéem a déstabiliser ak yooyu yéen dong la Dakar Times ñëw ak ñi yàlla boole nga yéen ñëpp Dakar Times ñëw ak ñun ci voilà Mahad maa ngi nii. moo nekk fële nag yow it Alaaji Càdd. Càdd moom. interview la accordé sur la. doomu waaja. mi ngi nii de. Cey moom ma nga ca ba léegi. mi ngi nii de. journal bi nag ubbi ko. lu mu wax. nee na investiture Ahmed Aïdara Guédiawaye a déjà choisi son maire. oui. waaw alam di ca jaayu barka ba yaay bon waa léegi déglu leen ma kii moom Serge Mano li mu wax. nee na candidature moom moo gën a légitime. waaye loolu neexul ci wax ji de. li neex ci wax ji mooy si la mouvance présidentielle choisit un autre candidat alaaj déglu de je le dis haut et fort je charcuterai la liste de Benno Bokk Yaakaar et je l'amènerai à la dibiterie. na ko yóbbu ci Paco. dibiterie ba. Paco fa la ne. Paco. dibiterie Paco chez Paco. fa la ne Paco fa la ne. fa la ne. waaw wax nga dëgg yaayam la ne. fa la ne fa la koy lakkee. moom kay nee na moom sa waay moom dañ koy tànn lii moom mooy dañ may tànn boo déggee maire par force nag. maire par force mi ngi nii. waa ji nee na dañ koy tànn wa ilaa mu jël liste Macky Sall Benno Bokk Yaakaar daal di koy dogotee comme ni ñu def yàpp nii dogotee. yóbbu ko ca dibiteri chez Paco. chez Paco wala. Serif baa ngi nii. xam nga ci gars yi. du Macky mooy toog RTS rek jël une heure de temps laay te ngeen xam ne am naa télé wala mi ngi. Ahmed Aïdara investi par la population de Guédiawaye. C'est l'essentiel. Oui. Affaire quartier la. Oui. askan wa nee nañ ko yow a. gisaguñ dara sax xoola IPRES la fa xew. paa yi moom fi mu nekk nii daanaka dañ leen a bàyyi ñu daan xam nga lan moo gën a doy waar. Alaaji 2018 donc IPRES sàcc nañ fa 572 millions. genn wàllu milliards yu tëgës la sàcc nañ ko fa mais xam nga lan moo gën a doy waar. administrateur yi fi fayee ko 80 000 président conseil d' administration 600 000 francs te yooyu statut IPRES da koy tere parce que article 24 alinéa 5 xam nga la wax mooy gis nga fonction administrateur président et membre de bureau dafa gratuite bénévolat IPRES bénévolat la mais yow ay retraité ñoo xam ne ay 8000 am na ñoo xam ne Birahim ñetti weer 8000 la ñu am 8000 am ñoo xam ne 4000. boo ko waxee doo ko gëm de. par ñetti weer. waaw mais yow kër googu noonu xanaa kon li fa nekk bëriwul waaye yow mii PCA bi di laal ay 600000 waaw xanaa kon DG bi day laal kon 1 million nangam. évidemment kon retraité day fay kon. salaire DG nga yore te fii xam nañu salaire DG c'est. salaire PCA bi sax daan néew. DG c'est entre 3 à 5 millions. PCA ñu ngi ay 2 millions ki ay 3 millions ñu ngi ay 12 millions 600 000 doo sant yàlla. PCA laa la. mën na sax loolu. tey ngeen dee de. dégg nga Guédiawaye di wii. Ahmed Aïdara. oui soutien de Malick Gakou. si près de s'emparer de Guédiawaye. waxoo ko askan waa ko wax. non loolu ne woon jaaxle gi. oui Gakou mbaa du bokk. journal bi ne mais bu jàppalee rakam ji waa ji gañe. tax na ca rib. oui. Gakou da cee tax rib. jël RTS def ko seen moomeelu bopp te mu loo xam ne yow nit ñëpp ciy cotiser ngeen ne li nga xam ne nag moom alalu nit ki njaay la di ngeen ko rey.
dégg nga laa war a waxaat sax ci D-Média waa kay Sonko nee na dossier wu D-Média bii. mais lii dossier politique la montage politique la. dégg nga loolu Déthié Fall nee na li ñuy naqarlu mooy mais jëf yee njëkk a ñaaw. jëf yee ñaaw. Thierno Bocoum ne du dara de la voix des sans voix lañ bëgg ne ràpp tëj ñi amul fu ñu waxee ña leen di waxal nguur gi ne doo leen ko fi waxee. danañ ko fi wax ba mu neex mouvement Y'en a marre nee na D-Média dafa war a di continuer ba léegi ni la di rayonner dans le paysage médiatique sénégalais. kenn ci dara. ala kulli alin fax dégg nga El Hadj Malick Gakou grand parti moom li muy naqarlu nag mooy bloqué bi ñuy bloqué D-Média. te mu nekk ca kaw di dem. son expansion. te mu nekk ca kaw di dem. waa grande coalition gëm sa bopp nee nañ Macky fi mu nekkoon la nekk rek ba tey mosu faa jóge de pour liquider Bougane nii ca la ne boo leen xeexul xam barki yonent maa ngi dem de si maa ngi dem man moom rakam ji bul dem laay di nga xam ne 2014 ou 2022 wala nuyul ma maa ngenaar sàcc bu baax l'honorable député Aminata Kanté ñu koy nuyu ñu ngi woon sa dajama keroog jaajëf kon nag Mamadou Fofana da nga fay doxee dem ba suba incha allah ay ja dinañu ànd ak El Hadj Mouhamadou Mansour Diop le député du peuple mu jukkil ñu yéen a kaay xëy fësal ñu doog a dugg si jotaayu xibaar bi. lu jëm ci affaire marché bu bees Cour suprême daal di nay suspendre décret bu réaffectation bi ñu joxoon commune bu Wakhinane Nimzatt ba Racine Talla jiite delloo na marché ba lui du mairie bu Djiddah Thiaroye Kaw moo tax maire ba daal di ne koy rafetlu ma ngay déjà di wane mbégteem te ni am nañu ndam. dinañ wax itam ci week-end bi saf lool ci wàllu politique ca diwaanu Fatick waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu mukk doon candidat wu Mactar Ba lu ko mooy fu mu jaar ñu tëcc ko Tiwaawan itam coalition gëm sa bopp fesal nañu seen candidat lu may loolu itam Darou Salam Tibb seen maire dafa génnoon àdduna tànn teefu maire ba ci ndigalal sëñ Mountakha Bachir Mbacké lay doon ngir mu remplacer ko loolu lépp nañ ko faram fàcc ci xibaar yi wàllu sport Baye Mante Mbuub la ñu ciy àndal yéen kay